tey nag dama ñëwoon pour génn ci kaw reflet tuuti kaw Tide bi ak Bambaly siiw na torop ñëpp a ngi ciy wax mais bon kàddu yu ma ci mën a sànni mooy peut-être Tide loolu bi mu koy dal xale la woon parce que dafa précoce. Deuxièmement li mu wax ci artistes yi c'est vrai parce que artistes yi benn ñoom ñëpp a yam maa koy wax tey ñoom ñëpp a yam lenn lañ bëgg mooy ñoom ku ñu foowee kase c'est tout connaissance bu ñu xam ak yow foog nañ ne war nañ laa tëddee te des fois da ngay def nit ki fans du xam ne juste c'est fans parce que jigéen ñi dañoo am aussi benn faiblesse mooy ñoom ku ñu bëgg muy fans dañuy yaakaar ne bu ñu tëddee ak yow bon wala loo leen wax ñu def ko dañu am benn faiblesse boobu noonu man mën naa ne peut-être loolu nax na ko ba tax lii ka dal ko mais duma ko blâmer ci loolu noonu dafa xëy na dafa defoon yëfu gone laay wax lenn li ma koy blâmer mooy ma xawoon déranger en fait mooy peut-être mën naa ne ñu bëri xam nañ Tide fi ginnaaw raay dara ump ñu fi donc lenn rek moo ma xawoon metti mooy sa cas bi mësoon nga tëjlu 2 personnes ci sama koñ 2 personnes mës nga leen a tëjlu boobu ay boy lañ mën naa ne amoon nañ 2 mois ci prison bi après bañ ci tegee quelque temps nga ne Bambaly moo la biiral mais mën a nekk parce que jigéen nga aussi xam nga ni jaar sa kaw mais lenn rek lu ma lay mën a wax mooy nga maytu yu bari genre yooyu noonu dee ci maytu yu bari parce que jigéen nga aussi duma toog tamit aussi di yàq sa der mais li may mënti wax mooy artistes yi ñoom ñëpp a yem ku ñu foowee la ñuy wax ndax xam nañ ne jigéen ñi dañooy am faiblesse ci ñoom lu ñu leen wax ñu def ko bàyyi leen bëgg taat artistes yi bàyyi leen bëgg taat ni ngeen mel ëpp na artistes yëpp a yem ñoom koo ci nekkal la yaakaar ne war na la jàll war na la tëdd yi